wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ci turi ki nga xam ne lépp toroxlu na mokk la na ñeel màggam, ci turi ki nga xam ne lépp jébbalu na ngir dooleem, ci turi borom bi nga xam ne lépp suufelu na sukkuraam na ngir réyam gi, ci turi borom bi nga xam ne lépp ommatu na ngir ragal ko, borom bi nga xam ne asamaan ci ndigalam la taxawee waaye suuf si dooleem la dale. bismillahi rahmaani rahim. yow borom bi subhaanahu wa taala, yow yàlla mi nga xam ne kenn du yàlla ku dul yow, yow mi njëlbeen bi nga xam ne amoo tàmbali ca cay tey des ba faw, amoo jeextal ba dappet, yow mi kanam di ginnaaw di kaw di suuf di borom coobere di borom nommeel, yow kiy sottandiku te yow dong yaa mun, yaay ki yéeg doo wàcc, yaay ki raw kenn du la dab, loo yembal mu yemb, loo yembadil du yemb mukk, koo jiital ñu topp, koo nërmal mu daanu, koo bitti loxo dootul tekkeeti, koo jiital ñépp nangu sukk jébbal. yow rek yaay yàlla, képp ku dul yow du yàlla, yaay ku dul sàppi, yaay ki dul soppeeku, yaay ki dul folleeku, képp ku dul yow dana soppi, dana sàlli, dana soppeeku, dana wàcc, dana daanu, dana jeexal. koo fal raw na, koo wàcce yàqu na. ñu ngi beesalaat suñu mbuumi njaam, di wéralaat suñu pas-pas, yow yàlla di sukk di raam sa kanamu réy gi ni yow rek yaay yàlla. ku la topp du xewi ngir doo xewi, waaye ku la topp leneen ku du yow yàlla dana xewi te ay mbiram du sotti. yow yàlla ñu ngi lay ñaan say géeju teraanga, say walangaanu xiiwal yàlla bu mu dañ mukk di walangaan ci kaw xayru xalqillahi te mooy Seydina Muhammad, jëmm joo xam ne jigéen musta jur lu mel ni moom, daa iman abadan jigéen dootul jur lu mel ni moom, kenn la woon ci mbindab yàlla, dootul tollanti ko ti mukk. ku jokk ci moom yegg ci yàlla, képp ku jokkul ci moom doo yegg ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam. di ñaan teraangaam yooyu yàlla bu mu dakk mukk ci sahaaba yi, képp kuy xeeñ ci yoonu Seydina Muhammad daa iman abadan, yàlla na sa cër doon mucc ak mucc la ya rabbi. nuyoo yoo xam ne lépp lu ñu téye ne lii lu war a gën a neex la, nuyoo yu ko gën a fës tànn nañ ko jubal ko ci mbooloo mi. mébét yu ñoo xomm yoo xam ne bu ñu dajale woon gànjaru àddina yépp di seet seen seeraay bi ñu junj ne bii moo gën a seer, ñu ngi jubal ay mébét yu sell, ay ñaan yàlla, ay sargal, tatagal guñ jëlee ci xol gu set wecc jëm ci mboolem ummatu Muhammad bi fi toog. di leen naan bismillah, dal leen ak jàmm, di leen sargal, di leen teeru, di leen tatagal, di leen masaw coono ci lii ngeen toggoo te lépp ki tax mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yonent bi feeñ ci yéen ba ñépp xam ne yonent bi feeñ na ci yéen sallallahu alayhi wa sallam. di leen ndokkeel ci bis bi, di ndokkeel ummatu Muhammad fu ñu munti nekk ci kaw suuf, ci penku, ci sow, ci bët saalum, ci gànnaar, ñépp ñu ngi dajale suñu pas-pas, suñu bëgg-bëgg, suñuy nomm di ko teg sa kanam naan la jaajëf ci teewaay bi, yal na yàlla fay la ya rabbi. lii ñu jàkkaar lool addiya la, addiya goo xam ne ci zahir addiya gu tuuti la, waaye ci yéen addiya gu rëy la jëm ci ummatu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu jiitu ci kàddu yu rafet, ci kàddu yi sell niñ ko tuddee, amul waaso, amul askan, amul xeet, amul giit, képp koo xam ne doomi aadama nga, bërëb bi sa alal la waaye bërëb bi sa cër la,
yal na leen jige yaa rabbi yal na ngeen ko tal yaa rabbi ku ci ñëw ak i coono yal na delloo ak i jàmm bi hormati Seydina Muhammad kon ngeen teel ma sama hadiya bi jëm ci yéen hadiya bi maa ngi ko tuddee Zeynul Abidin kenn la woon ci doom yu ma yàlla mayoon ci dund gi mu teel a dem demin ngoo xam ne gu yërëmlu la demin ngoo xam ne ndimbal laa ci jógoon ngir dimbal kenn ci ummatu Muhammad kooku mucc sama doom des ci comme magul ba meññ ñu mën a nekk ay doomam ba ay sëtam la ma daal di jiital pàkk bi dippee ko ngir mu doon ak fàttale ko bekkar ñuy daje moom yomal xiyaamati yàlla bu yàlla tas yaakaar yàlla samay mbokk samay am di jàmm samay soppe samay wóllure wayjur ak fu ñu jóge ak ku mu doon kenn ku nekk gis naa la du gisi bët yem ci waaye gisu xol xam ne balaa tey bii di neex balaa muy wéttaleeku balaa muy ratax démb wéetoon na ñagasoon na lëndëmoon na métti woon na ngeen jàpp ci di jëñax ba tey toll na foo xam ne puus amatu ci waaye taal mu tàkk rek la yal na yàlla fay leen ci zahir yal na yàlla fay leen ci baatin doole biir ak biti yàlla na gunge leen bi hormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii lu ma yàgg mébét la def lu toll yi wala def lu ko ëpp lii wallahi lu tuuti la ci loo xam ne maa ngi ko doon mébét ci yàlla tudduma ko ngir ngistal du puukarew du ndéggatal waaye dama ko tudd ngir sant borom bi subhanahu wa taala ngir mënoon naa ko sabablu te yàlla du ko sottal te duma ci mun dara li ma tabaxloo lii gannaaw coobere yàlla gannaaw nommeelu yàlla ñaari dong moo tax ma tabax ko danaa ko biral dama nekkoon taalibe di jàng yàlla nattoo ma jàngoro bu metti jàngoro goo xam ne yaakaara lu ñu woon ne bés bi dana ma fekk jamono am benn bërëb fi ma doon jàngee am dispensaire bu fa nekk taalibe yi lañ fay faj ñiy jàng ma dem ca njël di rang ba ma yegg boobu mi ngi bëgg a jot ngir bëri waaye ñu feebar waaye lépp maa ngi muñ ne léegi ma yegg rek dana am afiya ba ma range ba yegg mu ne ma fan ngay jàngee ma ne ko daara sàngam laay jàngee mu ne ma fii du seen cër demal fii ñiy jàng tubaab ñiy jàng école moo tax ñu tabax ko demal beneen bërëb waaye fii du seen bërëb kàddu gu métti googu tax na ma fàtte jàngoro bi ma àndaloon mooy xale yi di jàng tubaab tey di nasaraan ki leen jur di Sénégal moo ma jur waruñu woon seet lan lay jàng waaye nit ku ñëw di faju la nañ ko faj rawatina ngone manga sunu yàlla la li ma ca def moom rek a ko xam yaa ngi dàq nit ëllëg mooy président yaa ngi toroxal nit ëllëg mooy général bi yaa ngi suufeel nit ëllëg mooy savant bi du jomb kii ngay tuutil tey ëllëg da nga raam ci ron pekkam bi dékk ko ay loxo ma seet ne ñii di jàng te ñu ne ñoom la ñuy faj fii li ko tàmbali ci certificat d'études primaires jaar ci BFEM dem ci baccalauréat licence maîtrise bi ay DEA jàng agrégation wala doctorat loo munti jàng diplôme ba boo deeyee da ngay bàyyi ñu ngi ko aj sa saal wala bureau ba nga doon toog fa lañ ko aj jeex na alquran bii may jàng man ku dee maay sang maay jullee maay wàcc tëral ku ñuy takk bu ma teewul takk ba du dagan ngir baatu yàlla du fa jib ëllëg kuy ngénte maay joxe tur ku jàq ci man nga daw ñëw te téere boobu du deñ di ma gunge ba bàmmeel du deñ di ma gunge ba yomal qiyaama layyil ma gunge ma jéggi siraat saafante Seydina Muhammad dugg aljana ñu ne man duma faju fii ma denc loo sama xel ñëw fi ma dëkkoon ci saara njugaari Kawlax sama téere yi tëddoon ci kaw basang bi yépp ma wàccee leen yéegal leen ci kaw lal bi ne tey lal aram na sama yaram fii ak lii may wut fajuwul juróom-ñaari at maa ngi tëdd ci suuf di jàngale téere bu nekk danaa jàngale njël ba tisbaar ma jóg julli jàngale ba tàkkusaan ma jóg julli jàngale ba timis ma jóg julli ci wetu IPRES bi Kaolack fii alhamdulilah ña fa dëkk ñu ngi teew mot nañ doñ nañ sedd di jaamu yàlla lu ma xam ci tur yàlla di ko liggéey
ba juróom-ñaari at yooyu di mot keroog yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di feeñ fàng sama biir néeg yonent bi feeñ goo xam ne munta na booti yëngal sama loos sargal ma gërëm ma dig ma ne li nga ñaan yàlla yàlla nangul ko ma jóg di sama tante bi ma doon yar ma ne damay dem néegam ne ko amal na gis naa kaawteef ma fekk mi ngi toog ci néegam di lox ma ne ko lan la mu ne ma lan la ma ne ko yonent bi moo ñëw sama néeg léegi mu ne ma nit moom laa gis léegi mu wàcce ci kër gi mi ngi jëm sa néeg ma téye loolu ma wéy nekk ci àll bi di sàkku xam-xam benn ma ñibbisee ci kër gi toog sama ron waajur ma toog jamono am dëkk bu ñuy wax càngaaneem fii ci gannaaw Linjaan benn mbokk bu baax nekk foofale ku gëm yàlla tabax jàkk bu rafet këram di wut koo xam ne bu ëllëgee moo war a jiite diina dëkkam yàlla teg ko ay natt ci ay bakkan yu dee soxnaam ëmb ba 10 ñu def seen rewle cosaan yépp mun ta wasin ñu dugal ci charrette ne dañ ko yóbbu hôpital seetal jigéen buy matu ñu dugal ko ci charrette méttit boobu kan moo la ko mën a wax boñ buy métti sax borom mun ta dugg charrette wala mu dugg ci ànd ak coono rawatina doom nekk ci biir jigéen juróom-ñeenti weer nga bëgg a wasin teew wasin ñu dugal la ci charrette di la yóbbu hôpital fi muy yéegee ci tali rek mu dajak oto subhaana zil mulki wal malakut li fa xew benn jullit mënu ko nettali soxna sa muccalewul keroog dëj boobu sama xol tooy na ma dellu ci yàlla xanaa li ma yonent bi digoon du yàkkamti ndax yow doo gaawal dara ngir yàkkamti kenn waaye lii de lu ma ñor la nga may ma alal gu ma lew du ma ko jëlee ci gouvernement du ma ko jëlee ci politicien du ma yalwaane ci réewu arab yi du ma sukk ci kanamu benn borom alal du commerçant du fonctionnaire yàlla may ma alal gu ma lew ci sama kurus gi ma tabaxal jigéen ba lii ñàkk leen a dalati waaye wallahi ci nii yonent bi feeñaat ànd ak ay sahaaba ne wallahi démb ba yàlla nangu na ko bés ba ak waxtu bi moo des ci laa wooyee benn entrepreneur yàlla na yàlla yërëm ko ñu ko tudde Aline Badara Gueye tey ji mi ngi biir bàmmeel maa ngi doon ñaan yàlla mu fekkee ko ku ma bëggoon la ku ma soppoon la moom moo tabax rawda bi cheikh al islam alhaji Ibrahima ña tëdd tey ji moo ko tabax moom laa doon diisal ci bâtiment ma ne ko jot na nag pas-pas moo des illeer lu mu ñaw boo ko jëñaxul du dagg ñax li ma yonante wax du deñ ngir wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha du wax ci sagoom yàlla moo ko wax lool ma ne ko dama bëgg a tabax hôpital laa ko wax ngir jox ko ummatu muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ma sëñ bi bul jéem loolu man bëgguma nga am gàcce hôpital dafa diis mu ne sa papa tabax na juma ci juróom-ñaari at yow yàlla ñëw dimbalal nga tabax bu ëpp boobale ci fukki weer ak juróom-ñeent mu ne lii doy na la ndam bul songaat li hôpital dafa diis ragal naa boo ko songa nga am ci gàcce te man munoo des àll mu ma nettali ko ma ne ko demal nga calculer mu ñëw ne man nan ak lan nga ko bëggee ma ne lii laa bëgg wax ko ba mu jeex mu ne matériel yi hôpital dafa seer ay million la tabax yombul tey ma ne ko demal calculer nga ñëw ba mu demee xayma ba ñëw ne ma li ma gis day moo mot sëkk morgue yi am waañ yi am dara du manqué lépp mel ni hôpital ni ñu koy tabaxee dëgg-dëgg di hôpital mu ne da nga def 111 millions man ma daal di ree mu ne ma lu la reeloo jéggi dayoo bi la ma ne ko déedéet waaye téeméer ak fukk ak benn dafa tolloog laa ilaha illa huwa te yàlla di dugg ci dara muy des gannaaw te téeméer ak fukk ak benn moo tolloo kaafi yàlla doy na lépp te it moo tolloo xutbu te xutbu ni maréchal mel ci biir militaire yi noonu la xutbu mel ci biir weli wi ma ne ko nag lu tolloog loolu nit du ko séemu mu tag mukk lépp lu ñu tàmbali ngir yàlla di ko yàlwaanal rek du yàlla seen poos la waaye loo tàmbali te yàlla tax wallahi du taxaw yàlla dina la jox loo ci def dana tàggat jaam yi neex naqadi daañu ànd nga def ci néegu yàlla ci loolu
amul plan, man maa ko dessiné sama bopp amul benn plan. ma ne nañu gas rek def leen ni alal nekk fi mu jaaxal leen. ma toog benn jigéen ñoo fi ne dama feebaru deret dama di dem tugal ñuy dindi deret bi dama defal deret bu bees sama alal yëpp mi ngi bugg a jeex te bés bu alal bi jeexee dee moo ciy tegu. ñëw naa nag ngir nga ñaanal ma yàlla juma jullit waaye nag gëm naa fii nga toll loo ma ñaanal yàlla dina ko def. ma ne ko man jàngoor boobu xaw ma lan la mu ne boo tibboon suuf jox ma doy na ma bind saafara jox ko mu naan yëgatul benn métit mu dem tugal ñu seet deretam ne ko seet na wecc dara nekkatu ci. ki ko doon faj ne ko man ni de dama am doom bu yore cancer nee nañ fi ak ñetti weer mu faatu kon médecin bi la faj dana ma faj mu ne ko du médecin taalibe la ci àll bi mu yebal ko mu ñëw. cancer bu jàppee fu ñu mën a dagg ñu dagg ko borom wér wala bu jàppee fu ñu mënta dagg borom dee rek moo fi sës amul garab dagg mbaa borom dee ci li jamono tolloogum waaye garab gii sax ci sama kaw maam te moom moo ne woon bu ñu ko tabaxal néeg bés bu faatoo nañ di tudd yàlla ba ñeent fukki fan ñu tasaaroo ñibbi nee na yàlla goog nee na du ko bàyyi ci naaj dana ko defal kër ba mu faatoo ñuy tudd yàlla di zikar ñeent fukki li fan bi ba ñëwee di ko tàggu su ñu fekk garab gi tiim ko am 1,50 m mooy garab gi nekk suñ gannaaw ni ma witti ci bind ci li mooy bind yónnee ko ba tey kooku faatu ba ma yónnee sama enveloppe muy alal goo xam ne mënuma ko tudd ma woo sama doom te mooy taaw bi nekk Égypte tey di jàng ma ne ko alal gi tey bu ma deewoon ci saasi araam na leen bu ko kenn doon yonent yàlla Muhammad li ma digoon moo dikk nii du sama xam-xam moo faj kële du moo faj kële li yonent yàlla Muhammad diggeewoon moo ñëw comme ci faj la jóge ci faj laa koy dellu képp koo xam ne lekk na ko jéggalu ma la ko du ma ko maye du ma ko saraxe du ma ci génnee dara lépp jébbal naa ko Seydina Muhammad ci laa ko tàmbale di ko tàmbale ba yàlla andi ko tey enveloppe boobu jeex na ay moromam jeex na ay moromam jeexaat waaye yàlla mottali na ko tey kon jéggal naa ñu doon wax yépp damay soppi xaalis yi ko tabax ñépp jéggal naa leen tey fii ma toog jéggal naa ñu ñépp amul kenn ku ma bàyyi ñii nee nañu Iran moom may financé ba ñu dem ñu def recherche ñu bàyyi loolu téere yi ma doon am foofu sax dagg nañ ko pour bu mu yegg seeti ngir nee nañu Iran moom may dimbal ñu jóge foofu ne Irak moom may dimbale Saddam Hussein ba kooku loroo ñu ne du foofu ndax ba tey mi ngi liggéey ñu ne Libye moo koy dimbale ba Kadhafi jaare ci tali bi dem Kaolack wàccul fii ñu ne kon du Kadhafi ñu bàyyi loolu lan la ñu mujjee ñu ne sëriñ bi dafay soppi xaalis di dem ci magasin yi di leen laaj ne seet leen sëriñ bi alal gi muy andi ndax du foo wala foo la kon sikk sàkk bi ngeen doon sikk sàkk mi ngi nii te lii ñëw moo gën a rëy lii même bu ma deeyoon tey lii feeñ dana ëpp li kàddu yi jiboon yépp jéggale naa ko toppatuma kenn ci dara baal naa leen lillahi wa li rasulihi tur bi ma ko tuddee it danaa ko gën a leeralaat ndax ñu bari dañuy dem ci réewu arab yi di yalwaan damay tabax jumaa damay tabax jàkka boo ñëwee nga tàmbali du yegg mukk nga seet kala dimbaloon nga tuddi ko kookale waaye kii du Seydina Abidin bu nekk ci réewu arab yi kii doom bu ma juróom la li ko andi tamit lii la yàlla dafa dogal dëkk bu ma jegeñ lool tudd ko du yomb benn jigéen bu seytaane feeñoon mu dof fekk mi ngi yore liir mu daw bàyyi ko du nangu liir bi muy daw ci àll bi ñu koy jàpp mu lu yàqu complètement ñu andil ma ko ma ne na nga jël kuy ak ñeenti junni nga jox ko shérif Seydina Muhammad boo ko defee dinaa ci dugg ñu dem ñoo ne def nañ ko ndeka defuñ ko ma daal di jox ko saafara mu dem balaa timis di jot mu dellu ci sagoom wér cëng la ko bàyyi daal di jaar ci man ne kii def ñoo tooñoon ñu bëgg koo yar nga dox suñu digganteeg moom ba mënatuñ ko laal daañu fayee ko ci yow bët set rek sama doom lépp lu ma jur moo ma ci dàqaloon ndax dafa niroog sama baay mu ndekki ba rek gi ñëw ma foog ma mu daw génn fekk sareet mi ngi fees teb ak ciment mu laxasu ci rek mu jógu ci kam yàlla jël ko ba léegi ay yuuxam dañul sama nopp
kon li ma ci jublu woon mooy jaamu yàlla ba sama doom loru ca di Zeynul Abidin di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma tuddee ko hôpital bi ngir dellu sa tur googal kon sabab bi lii la ngeen téye ko noonale te ngeen maandu dellu ci yàlla ëllëg ñi yàqu lépp ci lii lay tàmbali loo xamul loo bokkul maandu ci rek munuma laal lu tilim du rëy ci man jëmm ji toog di Mbàkke dafay mbokk ci man waaye Cheikh Fanta Madi Haydara jigéenam moo jur sama yaay waaye sama baay it maama mooy Cheikh Moulay Hassan bu ma laalee lu tilim foofu lay dee kon wax it na oyof wax it na jàppani ngeen dellu ci yàlla xam ne yàlla rek moo fi nekk lépp lu fa bëgg a dugg te lu yàlla ñii tëdd ci ron gi gis gi danañ ko dàq mu jóge fi yal na yàlla jàmmal leen lu jaay Seydina Muhammad yàlla day nee na ci alquran lu jamono lënt lu jamono métti na am ay doomi aadama yoo xam ne dañuy doon ay combattant yu yàlla di woote jëm ci yiw di digle lu baax te di tere lu bon ñooñu ëllëg ñooy mucc ñooy bokk ak Seydina Muhammad benn sàppe woote ci yiw nag du dara bu dul def ay réalisation sëriñ paase na nit dëkk loo xam nga tufli ci moom loolu du sëriñ fa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara yonte yàlla Muhammad boo demee ci tool ba mooy raw ci surga yi mooy ngeen ci njaatige yi boo demee ci tribunal ba mooy juge bi àtte boo demee ci daara ja mooy professeur bi jàngale boo demee ci tooli xare ba mooy général bi jiite boo demee ci jàkka ja mooy élimaan bi ana ban sëriñ mooy defati lii koo seet rek bi ngi laqatu rek du maqaama moo ko laq du dara ay feem dong rek la kon li fi nekk mbokk yi li ngay digle da nga koy njëkk a def waaye li ngay tere da nga koy njëkk a bàyyi sëriñ moo waroon a njëkk a góorgóorlu laxasaayu jiitu ne kaay leen jàngale féey ca géej ga waaye taxaw ci tefes naan ni ngay féeyee loolu amul dal dafa jaado woon sëriñ bu mu doon ni ngay tabaxee juma nga tabax hôpital tabax ay école def ay jardin d'enfants def ay orphelinat nit ñi yéem l'islam wuyu ko waaye nguur gi ñu ngi lay ñaan daaw nangam nga ma joxoon ci ceeb dollil ma sama dëkk satadoo ba courant ba doo wax diina yàlla gi doo wax ci progressé doo wax ci développement doo wax ci dara lu jëm ci sa poos ak ëllëg booy préparer sa njaboot kenn ku dajeek Seydina Muhammad ëllëg da nga gàccew démb sëriñ si seen karaama mooy diw feebar na faj naa ko moo doon karaamay sëriñ bekkoor na ma ñaan mu taw àll gi naatatul ma ñaan waalo gi wal lii ku yàqule la ma ñaanal ko mu baax le kii ku yàqule naa ko defar ba mu jëriñu boppam jëriñ nit ñi lii moo doon karaamay nitu yàlla yi waaye tey suñu karaama mooy gis nga oto bi mu jënd oto mooy lan ay weñ yu ñu dajale ëllëg moo léegi nga sëg ya dikk keneen moom ko gis nga sëriñ ba grand boubou bi mu sol gis nga këram ba verre yi ñu ci def climatiseur yi gis nga kër gi sëriñ bi tabax gis nga passeport bi ñu ko jox président moo ko woo audience ministre bi ko woo audience président mooy kan yéeg na tey ëllëg mu wàcc bàmmeelu président yaa ngi duñ ci siyaare benn demal ci xaadimu rasul mbaa nga dem ci waaw nit ñaa ngi raam rek kon diplôme bi ngeen yore yéen sëriñ si mooy gën diplôme bi ñuy yore ñii si li ñu yore wayul yàggul weyul te yéen li ngeen yore way na dana yàgg te dana wéy dana ànd ak yéen ba yowmal qiyaamati Seydina Muhammad takkal leen ma daa ngeen dugg aljana kon li yabeel gi sëriñ si am tey ñoo ko jënd da ngay seet ministre bi seet député bi yow fàtte nga kurus bi fàtte nga der bi yaa ngi daw ci buntu ñooñu rek boo jógee mu ne léegi la fi mara bi jógee li ma la bëggoon a jox naa ko mu def ko essence dem seetal ni mu yàqee sa tur sa ngénte bi de mënatuma ci def ñaari saaku benn laa ci mën a def ndax jox naa ko waa sëriñ bi yóbbu na ko këram toogal sa kër yàlla dina wulli jaami xatman danañ la fekk si yonent yàlla Muhammad nee na képp koo xam ne askan gi yitteelu la doo man du ma yow kon lii xewti jamono gii
sëriñ si seen nelaw gi ñuy xas diina l'islam di ko ŋaññ di ko doyli kenn ku nekk préparer sa dund di préparer sa dund njaboot jëmul kër. nañ dellu ci yàlla, nañ dellu ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. nañu saafonte, nañu baaxlante ak tayal gi motu ko, nañu yittewoo suñuy bokk, yittewu askan bi, nañu dimbale miskin yi, nañu dimbale baadoola yi, bàyyi wuute yi, bàyyi xaccoo yi, bàyyi diingatante bi. jëmm ji ni mu def di ku mot sëkk ca Tuuba, naaj bu tàng bi mu ñëw toog kook ñun, lii dafa rafetoon. sëriñ bu nekk nga dund lii, yàlla na ko yàlla fay yaa rabbi. yàlla bu yàlla tas yaakaaram, yàlla bu yàlla tas seen yaakaar. alal gaa ngi nii kenn moomu ko dul yéen, jébbal naa leen ko bés tey jii. lu ngeen ci xam, lu ngeen ci mun, lu ngeen yor, yéen a ngoog, seen alal a ngoog. bu ngeen ko defaree seen njëriñ la, bu ngeen ko yàqee seen loraanga la. yàlla na yàlla dimbale leen yaa rabbi. gërëm naa ñëpp, xala bu ma kenn, xasuma kenn, néewlawuma bosi kenn. ñi fi ñëw yépp, sëriñ si, elimaan yi, xalifa yi, jàngalekat yi, taalibe yi, presse bi, di presse bu rajo bi di RTS, di rajo bi di télévision bi, Sud FM, rajo Dunia, Wal Fajri, Sine Saalum FM, yi jóge Dakar, borom journaux yi fi ñëw, takkuma turi ñëpp, lu mel ni L'Obs ak yeneen organes yi fi ñëw yépp te presse moo leen jógloo, bi ñuy gis di télé, bi ñuy déglu di rajo, bi ñuy bind di journaux yi, ñépp gërëm naa leen. gendarme yi sant naa leen ba ci kanamu yàlla. am ñu toog, yàlla rek moo leen toog la, am na ñu toog, yéen rek tax ñu toog. naaj bi tàng na, yéen ngi sol yu tàng yi, dàll yu diis yi, daal di gàddu seen kalashnikov yi. te képp ko xam kalashnikov xam nga ne dafay nokki. luy nokki na nga gàddu ko teg ko sa yaram, muy nokki di ànd ak yow, xam nga loolu métti na. waaye lii lépp liñ ci bëgg mooy fii ak ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla na yàlla fay leen. bàyyiwuma kenn, bu xel bi tuddul it, làmmeñ bi génnewul it, xol bi takk na. maa ngi sukk di raam, di beesal sama kóllëre ci yéen, di leen masaw coono, di leen naan jaajëf te bu leen wàccagum. yàlla na yàlla guddal fan yi, yàlla na yàlla wéral cër yi, yàlla bu yàlla tas yaakaar yi. lu ngeen xacc yàlla na jegeñ, lu ngeen dàq yàlla na sori, fépp fu ngeen jëm yàlla na ngeen ànd ak jàmm, lu ngeen sumb yàlla na sotti, lu ngeen jéem yàlla na antu. yàlla musal leen ci laago, musal leen ci mujj gu ñaaw, ci kaw, ci kanam, raw le bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. may leen ko